continuer ko tabarkalla li nuy waxtaane tey ñaari baat mooy diine ak politique waaw ndax itam dañuy ñaari baat bu ñu nee ad diin ni ak siyaasa baatu diine lu ñu koy firee waaw mooy foo bokk te mu fexe ba nga yomb dëgg waaw foo bokk fa nga bokk fexe ba nga yomb dëgg looluy diine dëgg yi yàlla am xale yaram pour jàmmam di ko doxale ruux pour jàmmam di ko doxale réew pour jàmmam dëgg yooyu bu la diine jàppee rekk nga yomb leen déggula wolof di lépp ni diw poosam yomb na ma xamuloo ni dëgg dana làqu wax ni diw jëmmam yomb na ma loolu mooy diine du leneen nit ñi nag boo leen laajee ñu ni diine mooy jaamu julli woor aj yooyu jaamu yàlla la ci biir diine waaw waaw xammee ko dafay baax léeg-léeg nga def ko mu jox la yiw léeg-léeg nga def ko mu alak la ba ngay dem safara waaw fa salaatuhu batilatun ja fu ngeen ko jànge woon ci uufi waaw diw dey julleem ga neen la lu tax dafa fekkul kenn waaw julli ki koy def bu fekkee julli gi fekku fa kenn xanaa ki koy def korwele ci moom daf koy def machinalement jaratu ko julli ga fekku fa kenn waaw waaw moo tax am na benn xalaat ca tugal ku rëy xalaat la tubaab la te it ku gëm diine Isa ibnu Maryam la doom bi ni ko sa diine bii dama ko bëgg a jàngi mu ni ko bala nga koo jàngi sukkal janoog statue Isa ibnu Maryam ba noppi soog koy jàngi waxin la ci wa may yumin billah yahdi qalba xamuloo ni li ngay jàng ba noppi soog koy gëm ak li ngay gëm ba noppi soog koy jàngi du benn du benn yow kay li nga fekk mag ñi jubadiwul nekk ci ba noppi soog koy jàngi waaw comme la yàlla wax ci alquran ni ku ma gëm la ca des maa ko mottali ndax xol lumière la te maay xam naka la lumière bay demee ba mën a gindi borom moom la yonent bi wax ni xolu doomu aadama rëccul ñu ni ko fu mu ne mu ni ci diggante ñaari baaraami yàlla xamuloon ni ñaari baaraami yàlla mi ngi képp xolu nit
moo tax bu la jëppiwul du dugg ci kàmb mukk bés bu la jëppee wëlbati ko nga fàtte ko fàtte loo doon moo ko moom de waaw moo tax Cheikh El Hadj Malick nee na wax booboo tax mag ñi bu ñu toogee ci nen du toj ndax dañu dul xam noonu la koy téyee ba faw wala dana wëlbati waaw qul allah faabud waaw wakum min ash-shakirin bu la neexee nag nga dem jàngi lu ne waaye dëggalal soog a jàngi waaw ndax mag mu jubadiwul doful teddadiwul nga gis ko mu nekk ci yenn melo yi jur la ca bala ngaa jàngi fenn gëmal loola ba noppi ndax kat xam-xam boo mën a am ëllëg ak teranga boo mën a am ëllëg boo ko ëppalee it foofa la tegu boo ko bañee nag am ku bañ soo ko bañee am ku bañ lu tax dalika bi anna allaha lam yaku mughayyiran ni'matan an'amaha ala qawm hatta yughayyiru ma bi anfusihim waaw dëgg-dëgg waaw moo tax Serigne Aline Gueye daan na di wax ni bi nga xam ni kenn du ko layyi ndax amul mantiq amul logique bu ko mën a layyil mooy ki dëkk ci jaamu yàlla dee dem safara loolu kenn du ko laaj ndax benn mantiq mënu ko layyi te am na waaw te am na waaye yàlla ngi ay góor seen fayda àgg na ci su leen ne kaay leen dem safara seen fit du génn duñu tiit ndax bu ñu demee safara it jàngal waa safara dara nekku ci ah xamuloo ni am na jaam yuy jaaxal yàlla wallaay te kat ci mbaaxam rek la leen maye waaye léeg-léeg ñu jaaxal ko rek mu xam ni noonu la demee ah yonent bi nag dafa wax ni li metti rek mooy ku ne la la yàlla binde loolu daf lay yomb bu yàlla mooñee sa yaram ci mbaax mbaax daf lay yomb waaw bu yàlla mooñee sa yaram ci musiba musiba daf lay yomb waaw kullu muyassarun lima xuliqa la moo tax bu yàggul rekk kilifa gu jàng lu ne di philosophe bu mag ñu ngi koy laaj ni ko diw yàgg moom lañu daan tëkkale moom gaañu na yaa fi des lu di la laaj nag lu tax xam-xamam ñagas sa xam-xam ra tax mu ni ca sunu njëlbeen la waaw mu ni ca sunu njëlbeen la dafa tëb tëb rekk ni àdduna waay kenn xamu ko man ma tëb tëb ni àdduna daal kéemaan la waxin dana sànk nit ah waaw
waxin dana sànk nit wax ci mer te di borom xam-xam àdduna kenn xamu ko ak ki ni àdduna kéemaan la doxin ya du nekk benn waaw doxin ya du nekk benn waaye nag bu mantiq ñëwee nag ah sharia juddu bu mantiq ñëwee nag sharia juddu waaw waaye la ca gannaaw sharia nag beneen affaire la waaye bu mantiq ñëwee nag sharia juddu lilladina ahsanu alxusna lilladina asaa'u assu'a waaw waaw waaye bu dul loolu kenn xamul foo jëm waaw waaye li wér nag mooy wax yonent ba nee na ku nekk ak la nga fonk nee na yàlla moom njabootam la fonk te mooy doomu aadama doomu aadama yi ñooy njabootu yàlla waaw dina natt nit ci ñoom boo gënee ci ñoom mu gën ci yow boo yéesee ci ñoom mu yées ci yow waaw waaw moo tax ñu ni meloom boobu xeet la ci cofeel xamuloo ni cofeel du jàmm yàlla def nu sopp ba àndatul ak sagoom waaw te it bëggul saggi sunu sag ba mu ëpp te moo di def nu rab bëggunu def rab daf nu bëgg def ay responsable sañ nga ko wax lu baax sañ nga ko wax lu bon may na la ko may na la ko waaw fii mu nekk ku ne libre na ci wax yàlla lu bon ku ne libre na ci wax yàlla lu baax moo ko may ndax dafa bañ wàcce doomu aadama ba mu nekk rab du sañ moo tax bu la sañ loo ba noppi nga dal ci kawam nag yaa tooñ waaw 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 yaa tooñ xalaqa allahu min alxubbi alwara wa bana almulka alayhi wa amar waaw cofeelam ci nit ñi ëpp na ndax cofeelam ci boppam ëpp na te cofeelam ci boppam la bëgg ku ko ko seedeel ba tax mu bind nit sopp ko cofeel gi mu ko sopp waaw moo tax mag ñi li ñu am li ci ëpp ci cofeel la jógewul ci coono ndax coono bu cofeel lalul jaru ko nag waaw jaru ko nag qalbil alilu wa anti jaalay nuusuhu waaw mag ñi dañu daan jooy ki ñu sopp te gisuñu ko waaw qalbil alilu wa anti jaalay nuusuhu fa asa bi waslin an yazula rasiisuhu fa min alajaibi walajaibu jammatun qurbu alhabibi wama ilayhi wusulu qada allahu qadi alshawqi والبين والوصل مديحي أبا العباس أحمد ذا الفضل دوائي على دائي زيارة روضه وإن لم أنل فالداء في الزيد والعضل cofeel bu dàqu lépp dàqu waaw qalbil alil wa antijalay nuusuhu fa asa bi waslin an yazula rasiisuhu waaw rasiis xomaag la buy nekk ci biir xol di dugg ci biir siddit yi bu bare ba bare sax noyyi dafa jafe borom waaw
moom la ñoo wax racisme. waa ji nag ni ndaw si cardiologue ba ñu tudde woon Jaaley Nuus ca ñetti téeméeri siècle yaay moom tey boo jokkee xol bi wér péng boo jokkul salte yi dugg ci biir sidit yi ma dee léegi waaw. Jaaley Nuus turu cardiologue la woon boo xam ni dund na jëkk yonent bi waaw. mu ni ndaw si nag yaay kooku ci man. waxul jigéen dëgg-dëgg waaye ñoom jigéen pour ñoom rëmz la rëmz li ngeen di wax symbole waaw. bu ñu nee jigéen ji rek yàlla, bu ñu nee jigéen ji rek yonent bi la, bu ñu dee jigéen ji rek awliyaa yi la. ndax góor ñi dañu wóorul torop, jigéen a am yërmande moo tax ñu def leen symbole waaw. waaw mu mel na cofeel rëy na ci ñoom, rëy na ci ñoom. wali kabidun góor gu mag ca marché yàlla daan wër, ñu ni ko koy seet, mu ni ku jënd sama res wi. ñu ni ko lu tax, mu ne dafa am ak ba amatul njëriñ ndax sopp ki ma sopp. ma bëgg ku ko bëgg rekk ma jox la res woowu, nga jox ma sa res wu bees ndax ma dundaat. muy wër di ko wax ci mbedd meeg ci marché bi. atum man yabiuni biha kabidan laysat bi daati quruuxi. waaw mu ne abaha alayya annaas la yashtarunaha wa man yashtari daa illatin bi saxiixi. waaw ne wër naa ba teer si ñëpp lànk nañu, ndeke ku am lu bare ak kenn du ko jënde lu bees. waaw waaw bu moo tax loo soppul bu ca dugg mukk, bu dee diine sax bu ca dugg. waaw du am résultat. waaw du am résultat. waaw moo tax am na atam ku fi ñëw di weddi wàllu tariqa ba àgg ci di jam jawharatul kamal. tariqa warul am, dañu gérer nangam nangam ba teg su jawharatul kamal mu seet ko ba ci siratika taamil asqam, mu ni al asqam min assaqam, te dëppoowul ak tiitaru yonent bi. yoonam kenn du ko melal ci nii dafa amee saqam. ñu wax ko Cheikh El Hadj Malick, mu ni d'abord li mu war a jëkk a takk mooy texte sacré kenn du ko diingat. xamuloo ne texte bi Mor Njaay taalif walla Mor Jóob taalif ko la ñuy wax, waaye texte bi wàcce ci asamaan kenn du seet tëggu naxwu ba, kenn du ko seet. kenn du ko seet di analyser ba xam nañu ko tërale ci wàllu grammaire dox na walla doxul. kooku texte sacré génn na ci li nit ñi taalifa ko moom. ndax dañoo amoon gan gu jóge gànnaar ñëw defar xasida bu rafet. xasida ba Sëriñ Aliou bu gisee lu rafet dafay teqali ko sagoom, te ki ko def di ndaw. Sëriñ Aliou mi ko xanaa
da nga jàng aruud maanaam xam-xam la bu lay dimbali ci nga gën a xam nooy tërale woy Sëriñ Aliou ni ko hal qara'at al aruud mu ni ko laa walakin qara'at ni al aruud waaw mu ni ko ndax da nga jàng téere boobu ñu naan aruud mu ni ko déedéet téere boobu moo ma jàng waaw waaw ndax dafa am ñoo xam ni kenn du diinget texte ba ca seen loxo ndax bu jaroon diinget ñoo la ciy jiitu waaw ndax texte bu jaar ci Cheikh El Hadj Omar jaar ci ñi mu jaar foo toll ñu naan siratika tamil asqab bu jaaduwul woon ba lañ koy jox nit ñi corriger ko waaw moo doon nag ni ko du wàññent ci wàllu yonent bi ndax bu fekkee ni siraat bi sax saxam def ko mëtali jaadu na ndax yonent bi mësul wér mukk ndax cofeel yonent bi mësul wér mukk ndax cofeel kon yoonam mën na bañ a wér mukk ndax cofeel waaw waaye fekk na la ca am solo rek mooy texte sacré daal kenn du ca jëm ak analyse mënul nekk waaw ba ci salaatul fatih léeg-léeg nga gis ko ni lu tax salaatoo ci nekk ma salaam nekku ci est-ce que farata la nga bind ci texte bi salaam du farata la yow dund gi benn yoon lañ la ci sant pour nga wax salaam yow mi koy jàng ci sa dund gi mësuloo ci wax salaam ci feneen kon wàcc na la fii sa dund gi kay xanaa boo ne yaa ngi jàng yaa ngi wird yaa ngi jaamu ba léegi am nga ñeent fukki at xanaa dund gi parce que ci tudd baatu salaam te boo ko ci tuddee benn yoon wàcc na la ndax yiw wa caa jóge te xamuloo moo xaj waaw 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 wallahi wallahi waaw waaw ah président Lamine Gueye daf ma ni doom kaay ma laaj la ci wàllu diine mu ni ma waaw lu tax jawharatul kamal ñiy jàng ko fukk ak benn ñiy jàng ko fukk ak ñaar mu waral xare seen diggante te maa amee woon dossier Chérif Hamahullah ci Soudan te coow la ko waral ñiy jàng fukki jawhar ak benn ñiy jàng fukki jawhar ak ñaar mu ni ma te yàlla ngi wax ci alquran ni ngeen julli ci yonent bi te moom waxul benn waxul ñaar waxul ñett kon nag loolu ku moo jaral xare mu ni ma di la laaj nag lu sabab lim yi waaw ma di la laaj lu sabab lim yi ma ni ko gis nga mag ñi ba ñuy dàq kéwél ba jàpp ko ci àll yenn ko indi seen kër jox seen njaboot booba club sportif amul ndax kenn soxlawu ko ci nga suba su ne boo rëbbiwul doo dund ma ni ko kenn du yendu daw ba ngoon nag ñëwati ñu di la maajloo waaw ma ni ko mënul nekk
ma ni ko waaye bi ndawal yombee bu ñu wutalul nit ñi ay club sportif ñu rey seen bopp parce que dañuy lekk ci yàpp yu mu def graisse ci seen kaw te duñu yëngu ba ñaq mu génn loolu rey leen waaw waaw ma ni ko mag ñi xam gi ñu xam ni nit ñi nag sellalatuñu te dañu tayal moo tax nag ñu di leen sëf defal fanweeri yoon ak juróom fukki yoon comme ci club ba ñu ne la tàllalal sa tànk bank ko ñaar fukki yoon booba dafa fekk nga bàyyi xel waaw waaw mu ni ma doom maa ngi koy sug a dégg waaw ba moo tax mag ñi du nu juum de ndax xam nañu lu ne waaw bu ko defee diine mooy liy dimbali nit ba mu yomb dëgg yàlla yi dëggu ñam nga yomb ko yàlla bëgg na ñam bu sell ñam bu dul rey bëgg na ndox bu sell ndox bu dul rey nga yomb loolu waaw bëgg na nga yomb dëggu ruux te moo di jaamu yàlla jaamu gu dëppoo ak ni mu ko bëggee waaw bëgg na itam nga yomb dëggu pénc te mooy ko bokk ci pénc bu fa nangu tilim bu fa nangu wax ju ñaaw bu fa nangu tooñ waaw dëgg yooyu boo ko yombee diine def na waru garam boo ko yombul nag diine jeexitalul ci yow politique nag moo di as siyaasa waaw as siyaasa nu ñu koy firee moo di tàggatu xam nga jikko bu tàggatuwul ci nit toogaayam ci pénc ma musiba la waaw wallaay soxna si baal nu de bismillah ak sil ana waa kër gi baal nu de liggéey yi bare na waaye rek baax na tubaarkal nu barkeelu ci tubaarkal waaw sunu kilifa bopp Marie Sarr Mbodj moo ak si léegi tubaarkal la waaw moo tax politique ñi ciy saagante di ci reyante di ci xeexante xamuñu ko waaw ndax cosaanam mooy mbooloo boo mën a jaar ba tàggat sa jikko ndax pénc mu mucc du leneen waaw ah mag ñi de lu ñu bëgg def nañu ko ci jaamu yàlla ak terangay àdduna te mësuñu ñaawal mukk mësuñu saaga mukk waaw ndax itam
yonent bi laaj nañu ko texe àdduna fu mu yem mu ni mi ngi yem ci alal ju yiw ci loxo nit ku yiw ne texe àdduna foofu la yem nit ku yiw ku amul lu mu dunde texe nekku fa nit ku am lu mu dunde te yiwul texe nekku fa waaw waaw yii ñaar la waaw moo tax mu wax ni kattan ak réew yi nga xam ne ci riba la ñuy dund dana dund ci seen biir dana mujj mu doy fitna waaw ndax daañu bari ji ay soldat bari ay gendarme bari ay policier waaye jàmm du fa am waaw alladina yakuluna riba la yaqumun لا يقومون إلا كما يقوم الذي يتخبطه الشيطان من المس feeñ na foo dem sécurité amu fa te lu ñu amoon jënde nañ ko gannaay lu ñu amoon wute nañ ko ay militaire wante jàmm du fa am da ngay fekk fu fukki junni militaire taxaw benn nit jël benn bomb nëbb ko taal ko ci seen biir te xamuñu woon ni mi ngi ci poosam pour wax la li yàlla wax ni tant que sellaluñu yërëmuñu nit ñi ci seeni am-am moom it du leen bàyyi ñu am jàmm mënul nekk waaw ndax jàmm ci loxo yàlla la nekk wallaay ku mu ko joxul doo ko am dëgg la nag coono lay àndal ku bëgg sa jikko baax sa poche fees te nga ni yaa nga toog ca pénc ma danga nax sa bopp jikko xare koy defar jikko xare moo koy defar poche itam xare mooy tax mu fees de waaw waaye toog rek di xaar yàlla du sotti waaw waaw toog rek di xaar yàlla Sëriñ Babacar nee na waaja dafa jàngal Alxuraan rek gis yàlla ne ku ma woo mu wuyu la ne mu dem jàpp ba sell suuru tëju rek amee kurus ga naan yàlla may ma junni may ma junni may ma junni def ko ñetti fan gisul dara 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 mu génn bu jekk dem ba ci benn taatu garab mu ni waaw yàlla tey nag ma seet ndax yaa ngi dégg walla dégguloo waaw dama bëgg nga daaneel garab gi la ci sama kaw garab ga ni jaay yi wuti ko mu fëx waaw dem ba ca bopp koñ ba mu ni ko wax bajjo bi lii nga ma gën a yéene de waaw waaye xare la xare piir la ndax nee ñu golo dafa nii dañ ko ni da nga jeex lool léegi mu ni na may def yi baax yépp yàlla bañ na pour dajale ko ci benn pénc moo ma tax a jeex waaw ñu ni ko waaw loolu nu mu demee mu ni sump mooy sama dund ci dex lay sangu ci beeñ it lay xalangu mu ni sump sànga mbaakol mu ni dex gaa nga fële ci yàjjit beeñ baa nga mbooro mu ni kon fu ma jëm wallahi ma ni ko metti na de
moo tax siyaasa ak diine sorewuñu bu ñu sellee ñoom ñaar rekk ñooy defar pénc kooku lu nit gàtt gàtt xam-xam xam ko yonent bi dafa yónni ñetti nit ñu demal ko mission dellu si ni ko kileenu gën mu ne leen lu tax ñu ni ko kami jàngal Alxuraan rekk la jàppe ci yoon wi ba nu ñibbisi mu ne ku ko doon dundal ci yéen ñu ne ko nun ñaar mu ne kon yéen a ko gën fuuf ne biir bu ca dara nekkul borom du jàngal Alxuraan waaw waaw te yooyu yëpp pour won la diine li mu bokk ak politique waaw moo tax di nga natt doxini jamono di nga natt doxini jamono ndax ku des démb tey gaañ la waaw fokk nga natt doxini jamono ndax ku des démb tey gaañ la waaw waaw wax da ngay bañ a bàyyi démb nag te dox doxinu jamono waaw ëpp naa ñàkk a def de ah te bañ a ëppal nag waaw te bañ a ëppal ndax Sëriñ Aliou Gueye nee na Cheikh El Hadj Malick nee na ko doom yéen a ngi jëm ci jamono boo xam ni buy neex a dunde lay doon te naqadee dee waaw lu ko def mooy am na yu yomb yu amul woon tabarkalla boo seetee jamono naqadiwul ndax mbiib yeeg fecc yeeg yépp tey ni mu toll kenn xamul loolu neex na ci bakkan waaye boo koy tàggu neexul waaw boo koy tàggu te xamuloo foo jëm neexul waaw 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 ndax moom kumpa la waaye rekk am na lu ko ëpp doole mooy ki nga sopp waaw kumpa la nag waaye am na lu ko ëpp doole mooy ki nga sopp sa yoon ca la ca des waaw ki nga sopp sa yoon ca la ca des waaw waaw daan na wax itam ni ko doom yéen a ngi jëm ci jamono boo xam ni ndeysaan ñey waar nit ñe duñu sax fer ij ndeysaan wallaay ndeysaan ko yéen a ngi jëm ci jamono boo xam ni ñey waar nit ñe duñu sax fer ij waaw ña fer ij ñëpp dootuñu ñeme génn wallaay ndeysaan dem naa ci benn dëkk rek benn waaye nga fi di firi mimi rey ko rek ci gën wallaay ndeysaan waaw muy ca Congo Brazza woon waaw wallaay ndeysaan mujj na sonn sax ndax booy wax loo xamul da ngay mujj fàcc gi wallaay ndeysaan te it jàpp démb doxal tey mooy jàmm ji ci wàllu tawfiq it jafewul waaw ci wàllu tawfiq jafewul tawfiq mooy li ngay doxal dëppook namm yàlla
xam nga booy doxal lëf te fekk yàlla bëgg ko ni loolu na am dafa yomb boo dee doxal lëf te fekk dëppoowul ak bëgg-bëggam foo koy jaar kenn mënu ko jaar fen waaw moo tax ñu ni li Cheikh Al Hadj Malick wax te jële ko ci yonent bi wax ni yi ñoo tuddee ngëneel dinañ ko di jël par benn ba mu jeex tudd na xadis ba moom Cheikh Al Hadj Malick waaye tudd na la mu gëm loo xam ni xadis ba mënu ko jaar fen te moo di li mu wax ni ñaar daal wóor na ko ni du jeex ci àdduna yàlla du jeex ci àdduna te bu jeexul nag yiw du jeex waaw moo tax jafewul xàmme rek moo ci am solo waaw muy wax itam ni jamono di deme ji te Sëriñ Babacar daan ko nettali daje jaayante dëdd jëwante ci pénc baaxul waaw daje jaayante dëdd jëwante ci pénc baaxul bu dee diine mu tas bu dee parti politique mu tas bu dee mouvement de soutien mu tas bu dee famille mu tas ma wax la ko léegi waaw moo tax yàlla wax yonent bi ci alquran ni ko ca kanam xarit dootul yomb complice mooy yomb waaw al asdiqa dootul am xulataa rekk mooy am waaw الخلطاء والخلطاء يبغي بعضهم على بعض لا شك fu sa xarit nekkul nga défendre position seetal daram soow ba ñu may ko jàmm bareetul de walaay bareetul de waaye nag jar na delloo si yiw la de waaw lu tax mooy li yàlla xas jàppe nit ñi ñuy njabootu boppam boo ko deful ngir xarit bi def ko ngir yàlla waaw waaw baax ci yàlla la yem boo seetee alquran xadis yonent bi amul ci fenn fu mu condamné nit amul du fenn ñi def nangam def nangam def nangam def nangam def nangam daañu dugg safara condamné wu leen daf leen di ubbil bunt pour ñu xam ni li ñu def du noonu bu ñu dellu see rek mu ëmb leen waaw moo tax ñu ne alquran réquisitoire amu ci lu ci yàlla wax rek dafa bëgg nit ki daw dellu si ci moom waaw waaye soxal rek taxul waaw bu ko defee nag yar sa bopp ci la puukare nekk
boo ko mënul am ne la kilifa yar waaye du teranga doomu aadama ëpp na doomu aadama ni moom di ko yar doomu aadama am na yu mu war a yaroo yépp ci biiram mi ngi ci moom waaw bu jékkee ba kilifa di ko yar yàq na waaw yàq na yàq na waaw te it dañu koy jéem nag dañu koy jéem yar sa bopp dañu koy jéem ndax góor gi man mbay alaaji daan na wax Sëriñ Babacar ni ko yi neex yëpp di ko ñaawal ni ko mbalee yi neex yëpp doo ko mos mu ne ko lu tax mu ne ko ganaar gu ndaw ni mu neexee doo ko mos mukk ndax doo lekk lu dul ganaaru borom pas-pas te borom pas-pas yi séq lañu laa jox wallaay mu ni ko ak tëdd ci mbedd féexlu ni mu neexe doo ko mos mukk wallaay yi neex yépp yàlla tere na la ko moo tax alfawda nawun la min janna waaw walakin ma aqraba hadihi aljannata min annaar waaw désordre anarchie xeet la ci àjjana waaye àjjana ju jege safara la waaw àjjana ju jege safara la la ca yéeme mooy safara ak àjjana ñoo bokk wurmbal benn wurmbal la ñu am benn ki jëm ci aljanna ak ki jëm safara ñoo bokk antichambre bi ñuy toog seetal loolu ñoo bokk it énergie bi leen di alimenter ñoo ko bokk dafa won kii kanam won kii gannaaw waaw noonu la demee waaw ñoo bokk antichambre bi waaw kii ci bunt bi lay jaar kii ci bunt bi lay jaar baabun batinuhu fihi rahma wa zahiruhu min qibalihi al-adab jënd sa frigidaire sa réfrigérateur moom ko def ko ci sa cuisine te boo soxlaa bunt ba nga ubbi jël sa butéel naan wante taat wa doo ko laal mukk waaw te yaa ko moom boo ko laalee mu lakk la ñuuleen la waaw dara nga ci mën te ñoom ñaar ñépp a ngi ci biir cuisine bi ah wallaay moo tax yàlla waxe ko yonent bi noonu ni ko baabun batinuhu fihi rahma benn bunt bi la waaye li féete fii nag fa la yiw wa nekk la féete fële fa la musiba ma nekk waaw baabun batinuhu fihi rahma wa zahiruhu min qibalihi al-adab benn bi la wallaay moo tax ñu ni boo bëggee yar sa bopp barab bi tuuma yi ngay jëkk a wattu fu ñoo jaayee lu jaaduwul
fu ñoo waxe lu jaatuwul. Ghazali ni boobu de man bokkuma ci ndax li ma am yépp ci barabu tuuma yi laa ko amee. nee na li ma am yépp ci barabu tuuma yi laa ko amee. yahud yi lu ñu jame woon Isa ibnu Maryam mooy dafa lekk ci taabalu millionnaire yi loolu lañ ko jame woon te bu te lekkul kenn dootul yërëm ku néew doole. lekk ga mu fa lekk lay wax ak ñoom loo xam bu dee ci kaw suuf kenn du leen ko wax leen seen pàqumaam ba mu wóor leen ni ñoo yées ñi yàlla bind ci kaw suuf. bu ñu tiitee bu ci suba saa ñu génn lu am solo séddale ko ñi neew doon waaw. moo tax Ghazali wax ni lu ma am ci place tuuma yi laa ko amee. ndax it foofu lañ juba digg ne kuy jubal kay demal foofu kuy jubal kay demal foofu bu fekkee sa kàttan àgg na ci nga mën fa dem jubal te doo taq def ko lu ma wàññi waaw waaw waaw. ndax àdduna xare la kenn ku ne yaa xam fa nga jaar. xare la alxarb xudaa waaw yonent bi moo ko wax alxarb xudaa nee na xare stratégie rek la waaw kenn ku ne yaa xam sa bos waaw. xare bi nag li ko neexal mooy xam nga Cheikh El Hadj Malick dafa wax ni lu la yàlla dig ni bu ëllëgee mu jox la ko ci àjjana ne bu ko xaar def ko ci àdduna. ñàkk wóolu yàlla taxul wante xam ni góor lu mu mën a am aljanna mën na ko am ci àdduna moo tax. xam nga àjjana liñ la ci digal yépp mën nga xare fii ba mu am boo liggéey boo demee nag àjjana du la yitteel gis yàlla rek moo lay yitteel waaw. am na ñoo xam ni rus nañu jóge fii dem di laaj aljanna luñ koy doy yitteelu leen waaw li leen yitteel mooy seen borom. waaye aljanna soxlawuñu ko bu ñu sañoon ñu yóbbu leen ci beneen adduna ñu tàmbaleeti liggéey. xam nga yàlla dafa wax yonent bi secret bi nekk ci lu tax waa aljanna duñu xuloo mu ni ko nit ñi kenn ku ne def naa ci sa dënd benn piil bu nga xam ni su yëngoo rekk nga yëngu daa ca dem ba saaga daa ca dem ba jël yet dóor daa ca dem ba jël paaka jam daa ca dem ba jël fetal maa ko def ci dënnu nit duma ko dindi lu dul bés bi muy dugg ci aljanna. Cheikh El Hadj Malick ni nag solution am na mooy nanu xare piil boobu rek rey ko nanu xareek moom rey ko bu ko defee jàmm ja ca àjjana nekk di ci àdduna waaw. wa nazaana ma fi sudurihim min xill maa ko rocci
lii bañ nit ci nit, lii bañ nit ci nit, nit ki nga bokkal, bokk ak moom deret, bokk ak moom jom, xëy bañ ko. nee na loolu tuutiwul. bu ñu ko dindiwul nit du xaj aljanna. Maodo nag ni nanu ko dindi fii, ndax ku ne mën nga dellu sopp sa mbokk. ah nu jëkk yàlla nu jëkk ko, boo léegi bu ko dee dindi fekk reyoon nanu ko ba noppi. waaw waaw. wa nazaana ma fi sudurihim min ghil. waaw waxin wa maa ko rocci. waaw waaw la daan waral saaga jampaaka yet maa ko rocci. wallaay bu duggoon àjjana rek àdduna tukki. waaw maa ko rocci. wa nazaana ma fi sudurihim min ghil. waaw ndax xale ba dafa ni papaam démb nga dàq tey rafetuloo. góor ga ni bàyyi naa mer. waaw ndax démb ba dafa nekkoon ci jàmm mook xale bi ñuy fo, tey mu xuloo keneen ñaaw lool. xale bi ni ko démb nga dàqoon. waaw waaw te it mi ngi yéeme dënn bu setul. mi ngi yéeme. waaw ndax itam borom dana ca dem ba yàlla lay xareel. waaw xam nga li yàlla dee yonent bi ni ko gis nga ñële mu ni ko waddu law takfuruun. wallaay mu ni ko yàgg ñi baax nii ñële seen yéene mooy ngeen xëy rekk weddi ma. xamuloo ne am na ci àdduna jubadi ba ku jub nga yéene ko mu jubadi ni yow. am na waddu law takfuruun. ni ko ñii li leen teen nelaw mooy yow ak ñi nga baaxale ngeen xëy rekk weddi. waaw moo leen tax di yërëmtalu nii waddu law takfuruun. waddu law tudhinu fa yudhinuun. waaw pour wax la nit fu kattanu yiw di àgg ci moom kattanu mbon dana fa àgg ak moom. waaw moo tax li mu waxoon yonent bi ni ko neexal sa mbokk mu gëmul sa diine yàq maslaa la. ndax da ngay toll foo xam ni ki la weddi dëggal la daf lay bëgg a gënal ñi dëggal ba noppi. erreur la, daf lay tardel. waaw wala tuuminu illa liman tabia diinakum. wax dëgg kenn ci kilifa yi ci wàllu juddu
ak ci wàllu melo ak ci wàllu cir xuloo na ak beneen mbokkam bu mu bokkal yonent bi ni ko bu may yàpp ndax kii taalibe la ci yonent bi waaye kii deret la ci yonent bi ki nekk deret ci yonent bi wax kii taalibe ci yonent bi ni ko bu may yàpp ndax man maa di ibnu xayri ahlil jannati fil janna yonent bay sama maam te ñi nekk ak moom àjjana mooy seen sang mu ni ko tëyit maa di doomu sangu ñi dëkke safara ndax Abu Lahab mooy sama maam kon nag sama maama toog ca chaise ba di wàcce atte waa àjjana sama beneen maam toog ca chaise ba di atte waa safara taalibe ba ni ko ci li nu miin ci waxin kenn du puukarewoo lu dul yiw li nu miin ci waxin mooy kenn du puukarewoo lu dul yiw kon nag jarul ngay puukarewoo Abu Lahab mu ni ko bu fekkee yonent bi la nag nga ni moo la jurul kenn maa kaana muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulallah waaw jaaxle dikk waaw moo tax borom pas-pas bu xàmmee te yaru mat na wattu de waaw borom pas-pas boo xàmmee te yaru wat na wattu de Haruna Rachid dafa gis xale bu tuuti rekk xool ko ni xale bi doxe ni muy waxe ni muy defe mag ñi sax bàyyi nañu ko ci yiw mu ni kii de kilifa ko jur nañ ma ko indi ñu indi ko mu ni ko guddi sa papa Haruna Rachid wax ko xale bi mu ni ko man la doomu xàmme waaw mu ni ko man la doomu xàmme mu ni ko yaa fi gën bàyyi waaw moo tax ba ci méthode yi tontonte yi lu mat a bàyyi xel xam nga tubaab liñ nu jàngal mooy li ñoo tuddee xëccoo kaddu alquran nanguwu ko joute oratoire yi nanguwu ko ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal maw'izati al hasana parce que respect bi nga war a am ci ki ngay waxal xëccoog moom kaddu xaju fi nag waaw xaju fi nag ba moo tax xàmme mën a doomu xàmme rek jeex na takk mu ni ko yaa fi gën bàyyi bu la téyee nag bu la téyee te sa njàmbaar àggu ca bu la téyee te sa njàmbaar àggu ca nag taxul bu la téyee ci pénc mi te sa njàmbaar àggul ci toog fa taxul waaw yàlla nee na ku loolu taxa taxu daa xam fa ma nekk waaw ba fa ak see xam lu ma mën ak lu ma mënul
wa man yuhajir fi sabilillah yajid fi l ardi muragaman kathiran wa saa waaw nee na toxul gaaw toxul ah la amruka ma fi l ardi diqun ala mriin sara ragiban aw rahiban wa huwa yaqilu waaw ndax ñaar Cheikh El Hadj Malick nee na ku gàddaayul na jikkoom gàddaay njàmbaar a ngi ci nag nga bañ a gàddaay te si jikko gàddaay waaw njàmbaar piir la nekk ci pénc mi te roy ñu baax ñépp njàmbaar piir la waaw njàmbaar piir la bu ko defee xaleel yiw la ci moom mu teel a xam diine xaleel yiw la ci moom mu teel a xam politique diine bu baax laa wax ak politique bu baax de bu ci ne dana yàqu waaw bu ci ne dana yàqu bu diine yàqoo jaratu ko bu politique yàqoo jaratu ko bu diine yàqoo jaratu ko bu politique yàqoo jaratu ko bu ci yàqu rekk jaratu ko te it li ñuy feeñal ci bu ñu yàqoo mooy dañu dootul mën a former nit ku am yitte nit ku mën xuloo rekk lañoo former diine bu yàqu nit ku mën xuloo rekk lay former politique bu yàqu nit ku mën xuloo rekk lay former mais borom yitte dootul am yonent baa ngi koy jëwe ñennat ña nekkoon ca yonent ba taamuñu yitte ni ko rekk yàqu-yàqu yi dikk si ni ko ci seen xol ñu ngi lay jëw wallaay yàlla wax ko yonent bi ni ko ñu ngi lay jëw ndax bu ñu sañoon rekk nga nasax ndax boo nasaxoon ñu noppalu waaw dootuñu def dara mu ni ko nag maa ngi yëg ni ñu ngi ñaan rekk naan boo dee génn di doxi farata baa ngay xare ji ñu nga naan yal na nu fàtte ci biir jigéen ñi wallaay ndeysaan mu ni ko maa ko dégg de yàlla wax ko yonent bi ni ko radu bi an yakunu ma al xawalif waaw seetal loolu ni ko yëguloo ko yow ndax binduloo leen wante man mi leen bind maa ngi yëg ñu ngi bëgg nga xef ba fàtte leen ñu daw dem ci xónj di xóñtu ca wañ wa waaw radu bi an yakunu ma al xawalif waaye wa tubiha ala qulubihim fa hum la yafqahun mu jeex takk yàlla nee na xolu nit bën na nga ca la cay génn ci énergie kattan la cay génn ci yitte ne bu ma yëgee ci moom ñàkk fayda rek ma fatt ko waaw ne ma wut ndàbb taf ko dootul jëriñoo boppam dootul jëriñ péncam waaw muy wattu bi ala qulubi radu bi an yakunu ma al xawalif seetal loolu waaw te booba kat jigéen ñi sax duñu nangu des gannaaw ñu nga ca xare ba ñu ko gis nga waxtaan yu neex yu am njëriñ yi ngay wax mu ni ko am na kuy jóge dëkk ak dëkk di ko déglu si dana ko wattu yëpp mu ni ko am na ñu dëkk ci sa biir néeg bi xamuñu sax li ngay wax yàlla ko wax yonent bi
ni ko ma déy la ko xam nga lu ñuy def boo waxee ba noppi du ñu teewlu bu ñu noppee dem ca mbedd ma wala marché ba fekk di naan ko mada qala anifan mada qala anifan lu mu waxati seetal lool te ñu ngi fanaan ci kër yonent bi waaye waxam yitteelu leen ba ñu di ko wattu bu ñu noppee waa marché ba la ñu ko laaj ñoom ñu mu yitteel ñu bàyyi seen jaay déglu ko ba wattu ko dellu ci seen liggéey waaw waaw waaye ñi ci biir kër gi boo leen laajee duñu ko xam ñu nga génne rek ku ñu dajal ni ma daqala anifan lu mu waxati ana lu mu waxati moo tax xol li ci yàlla wax ni bu bëggee gaañ nit xol ba lay def ndabb taf ko bën bën ba war a génnee yitte mu fatt ko moo tax chinois yi di wax ni mboolem cër bi leen gën a yéem ci nit mooy xol ndax xóot gaa tax xóot lu nekk ngi ci waaw xol lu nekk ngi ci xol lu nekk ngi ci waaw lu nekk ngi ci kii manu yàlla piir la wallaay ndénkaaneem piir la waaw moo tax yi mantiq dul atte yonent bi daaw ca sore yasalunaka an ruux qul ruux min amri rabbi waaw ruux ëpp na kenn du ko firi kenn xamu ko ëpp na waaw moo tax ñu bëgg foo toll rekk del sellal sa dënn di sellal sa jikko ndax yàlla dafa yéem ki sellal biiram sellal jikkoom ba tudd ko ci alquran wax yonent bi ni ko gisuma ku texe ni moom qad aflaha man zakkaaha mu ni ko gisuma ku gën a alku ki saxal ci làmmiñam ni biiram set na jikkoom set na te defu ko gisuma ku ko gën a alku fala tuzakku anfusakum watax ñu ni wa shattaana ma bayna tazkiyati wa tazkiya qad aflaha man zakkaaha fala tuzakku anfusakum wa a'lamu bi man ittaqa waaw boo wóoloo nangul waaw boo wóoloo nangul boo wóoluwul bul nangu waaw waaye it am na lu mantiq mënul firi walakin xaqat alayhim ad-dalaala lu ci nit mën xaqat alayhim kalimatul adab lu ci nit mën lu ci nit mën waaye rekk borom cofeel yoonam nekkul ci loolu yoonam nekku ci liggéeyal sa bopp ba mu set la ca des nag ña cay jariñu
ña cay jariñu nit nii nga mel sa yoon. waaw ña cay jariñu nit nii nga mel sa yoon. waaw mooy allahumma ij'alni fawqa ma yadunnuun waghfir li mimma la ya'lamuun. nee ñu ku gémmiñ jàpp dañu la jox cër boo moomul. lool la waaye làmmiñ du jàpp nit, da nga yëkkati cër boo moomul jox ko nit yàlla réagir. waaw ñu tudde ko gémmiñ. waaw waaw moo tax Sëriñ Babacar Si daan ñu wax ni bu leen nit dee tagg te wóoru leen ndax am ngeen boobu daraja walla déet, di leen wax ni allahumma ij'alni fawqa ma yadunnuun waghfir li mimma la ya'lamuun. waaw yàlla kii li mu wax de teg ma fu ko gën a kawe. xanaa kon tiitarooto yaa nga bëgg lu ko gën kawe tiitarooto. waghfir li mimma la ya'lamuun li mu waxit te wóoru ko baal ma ci man xaw ma kan de waaye man baal ma ci. doomu aadama bokk na ci li koy gën a fitnaal gën ko gaañ séddale wërsëg bu mu moomul, séddale ngëneel bu mu moomul. te mooy rekk diw laa faral, diw laa faral mën nga ca sukkandiku ba yàlla réer la. ndax da nga jiital sa bakkan, waaye boo jiitalee yàlla tànn nga yomb. waaw waaye boo jiitalee sa bakkan nag daa dem ba amtir alayna xijaratan min as-sama attan nga ko wax, attan nga ko wax. xamuloo ni nit dana farfarloo bëgg ni sama waaji dama dem ba mu wóor ko ni waajam di du kenn waaw bu ko defee nag li cay mujj mooy xare booy taal sa diggante ak sa borom. ña daan wax yàlla naan ko tawalal doj gaaw nun ñëpp nu dee, ñooñu dañu dëgëral lu yàlla dëgëralul, ñu dem ba seen yaakaar yàkkeeku. bu ko defee nag ñu ni yàlla fa fa rey ñëpp te jaru ko nag. jaru ko nag soo mbokk tukulóor ba mu takkee jabar ja doomu bàjjen ba moom rek la nopp dem ba am xaalisam rek tabarkalla yépp baax mu dem di ko seyti dem ba ca Dagana rek ñu tafu ko. wallaay ndeysaan dara desu ci mu jàpp bu sell julli rek julli gu sell wax ne rek ci barke Cheikh El Hadj Omar wala maa gë ci dëkk ba yal naa dund tukki. mu mel na nit dana nekk ci xéewal am xam-xamam yàlla fàttewu ko waaye yar boppam dana tax doo
soo ko jëppi ndax borom xel du ëppal ndax xel dafa fekk xéewal mu wexal ko te kuy lekk lu wex du ëppal xel dafa fekk xéewal mu wexal ko te kuy lekk lu wex du ëppal ah ذو العقل يشقى في النعيم بعقله وأخو الجهالة في الشقاوة ينعم waaw bari na ku pàkkar ci kontaan boo seetloo lu tax mu pàkkar ci doo ko gis ci moom waaw lu tax muy pàkkar ci gàtt xel waaw gàtt xel moo taxoon bukki jéppi waa pénc ma ndax dafa ñëw fekk ñu xuloo ba nekk ñaari mbooloo mii nii sedd bee metti mbooloo male nii ngelaw le metti ñu jàppante ca ba teqali ko mbooloo male dem ber bukki romb fa ni waaw lu xew ñu ni ko ñële dañ nu weddi ndax xam nga ni tey sedd bee metti ñële ni ko waxuñu dëgg ngelaw le metti ñu ni ko àtteel mu ni sedd bi day ngelaw li waaw lii jar na xare lii jar na xare def leen mujj jëppi waaw moo tax Sëriñ Babacar Si nee na mag ñi seen jubale li taxoon mu neex nee na kenn du ca bëgg am dëgg dañuy bëgg rekk jàmm am waaye maa am dëgg walla diwa am dëgg nee na kenn du ko ca soxla ndax am na lu gën di farata loola mooy jàmm am wallaay waaw xaaj Saydu Nuur sunu maam bu baax boobule yal na yàlla yokk leeram dafa jote ak Blaise Diagne Sëriñ Babacar nag nii nañu juboo de ñoom ñaar de ay xajul seen diggante mag ñëpp daje ca mairie Ndakaaru ñu indi leen ñoom ñaar Sëriñ Babacar nii xaaj Saydu Nuur bii de dafay taawu deret di taawu lislaam ci kër gi Blaise bii de di taawu wóllëre ci kër gi seen ñàkk waxante sunu musiba la de Blaise dal di jóg rek fekk fa xaaj Saydu Nuur toog mu jox ko loxo ni ko baal ma àq mu jeex takk waaw mu ni nag mag ñi seen jubale li taxoon mu neex mooy kenn du ci wutati dëgg jàmm rek la ñuy bëgg wallaay ndeysaan waaw moo tax mu ni woon doom noo leen ëpp chance ma ni ko lu tax mu ni nun sunu àndu ñemente la yéen nag yéen a ngi jëm ci jamono boo xam ne seen àndu ëkkoonte rek lay doon wallaay ndeysaan àndu ëkkoonte mi ngi metti ndax da ngay wax lu dul dëgg ci yow te gor wax lu dul dëgg ci moom dafa metti wallaay dafa tàng jër waaw te boo tolloo ci jamono ëkkoonte fokk ngay xool looy wax ak loo warul la wax ak ñemewuloo loolu texee di la moo tax
àndu ñemente rekk a jig àndu ñemente moom rekk a jig nit ñi wallaay àndu ñemente moom rekk a jig nit ñi koŋ-koŋ ci sa buntu néeg nga génn mu ne man kat dama xalaat ci yow dara man kat nangam nangam ngeen wax ko mu jeex takk moo gën de waaw ku ne reer sa morom fekk am na lu nekk ci suuf baaxul de waaw baaxul mukk waaw moo tax dañu wax ni comportement la boo xam ni li muy jur mooy xaqiiqa bu ne mu wëlbati ko xam nga li weex soo bëggee soow ba jàppaloo nit ñi ni dafa ñuul coono dikk na coono dikk na waxuma sax ci nit ñi waaye ci sa bopp wallaay la sayiduna ali waxoon ca alxisba sayfi wala xaraqat al awhaamu xujub al guyubi ilayk yàlla rido yi mu làqoo xaqiiqa rekk ko mën a xar ba fekk ko fa mu nekk rido yi mu làqoo moom sunu borom xaqiiqa rekk ko mën a xar rido par rido ba fekk ko fa mu nekk waaw waaye bu fekkee nag naxaate nga ko bëgg a xare pour àgg ca Ali ibnu Abi Talib nee na kàmb ya ëpp na nee na kàmb ya ëpp na te boo ci dugg dootoo génn wala xaraqat al awhaamu xujub al guyubi ilayk wa qulna lana naxnu al ahillatu وقلنا لنا نحن الأهلة في الدجى نضيء لمن يسري بليل ولا نقر xamuloo li ñu tudde publicité sax am na sëy boo xam ni bu ko jéggee dootul nekk publicité tentation lay doon te musiba la kaay jënd nangam bu ca bakkan deñee ba nga jënd loo bëggul dootul publicité tentation la baaxul waaw moom la wax wa qulna lana nahnu al ahillatu fi duja nudiu liman yasri bi laylin wala naqri xamuloo ni weer wu leer guddi gunge na tukki kat waaye joxu ko reer وقلنا لنا نحن الأهلة في الدجى نضيء لمن يسري بليل ولا نقري waaw moo tax mag ñi kenn du ñoom cause boo mën a bokk diine politique bu cofeel amul bàyyil cofeel it li ko tax a baax mooy foo gisee safaan ci la nga bëgg beneen anam feeñu la boo gisee yaakaar
te loolu ku ca nekk doo tay koo xam ni anamu safaan boo gis ca la nga ne beneen anamu yaakaar feeñu la ca doo bàyyi loolu doo tax cofeel am solo ñu di ko melal ci jigéen badat qamaran wa maalat xuutabaanin wa faaxat ambaran waranat gazala wallahi badat qamaran barakallahu fik xuutabaanin xuut bilxaa wattaa wallahi wafaaxat ambaran waranat gazala cause boo bëgg dëgg loolu dal la ca melo boo ca weddi rekk beneen feeñu la boo mënula weddi woykat ba nee na ndaw si bu ne tëll rekk nga ni weer waa ngoog nee na boo bëggul weer nag bàyyi ko ba mu fudd nga ni yaru garab gu nooy gaa ngoog ne boo bëggul weer bëgguloo nooyaayu yar nee na bàyyi ko ba mu noyyi nga ni parfum ambar piira ngoog nee na boo bëggul yooyu yépp bàyyi ko mu gendiku la nga ni kéwél gaa ngoog waaw mag ña ko wax de waaw moom li nga bëgg fokk am ci loo jàpp bu la bii saful bii saf la waaw on la demee bu dee wante ku ci am baanat suaatu bu am sharxa mu abal ma ko waaw sama bos dafa réer te damay bañ mu fëtt bu ko defee yooyu mag ñi suñu ko dee wax symbole la bàkkaar nekku ci dañuy wone ni lu nekk boo ca bëggee sax fokk nga sopp ko te boo ko soppee anam gu ca génn bëgg la décourager beneen anam gu toll ni moom te yiw dana la encourager ci nga sax ca waaw bu dee diine noonu la bu dee parti politique noonu la bu dee ci syndicat yi noonu la bu dee ci mouvement yi noonu la bu cofeel amul bàyyi ko waaw te it du bakkaar waaw du bakkaar dama dem ca Kaolack waa kër Cheikh El Hadj Abdoulaye Niass yàgg na de jamono Serigne Babacar ni ma demal nuyu ji sa mbokk yi waaw demal ba Kaolack nga nuyu sa mbokk yi nga ànd ak El Hadj Ousmane ngeen dem ba Nioro waaw bu ngeen fa jógee nga dem nuyoo ji limal ma gox yépp ndeysaan ma dem gox yépp ma dem fa bi ma ñëwee dellu see Kaolack nag ñu def xasida bu rafet booba ay gune yu tuuti lañu yónnee si ma ko ndeysaan mu rëy ci man lool sunu najaay bu baax bii Mouhamed Yahya ndeysaan dal di ne bindal ci gannaaw de
won leen ni nga bégee ci xasida bi ndeysaan ma bind ca gannaaw salabatka an xuurin hunaka xisaani xuurun ataynaka min bani xassaani mu ni ma ëpp na de dama ni kayit wii jóge ci kër Xaaji Abdullahi Ñas ak baat yi ñu ko toggalee dégg naa xuuru nay na am na ca aljanna waaye nañ ma bàyyi ma jàppandi ci yii waaw waaw benn du àgg ci ñoom wallaay ndeysaan seen bàyyi dafa mënoon woy ba Sëriñ Alioune daf daan daanu xaal bu déggee xasidaam maa ngi ko nettali daaliye ba ma gisoon ca kawkabul wahaaj waaw daaliye ba mu dof complètement ni ma kii ñu jëkk ña rek ko waroon wax wallaay te seen bàyyi ko wax aslaaka an nagamati shaadini shaadi loolu kenn mës na ko dégg aslaaka an nagamati shaadini shaadi wa an uyuuni mahal jaraa'i bilwaadi ana Zuhayr ana Nabiga ana Imruul Qays àgguñu foofu àgguñu fa moo tax yitte bu dikkul yar du mën a dikk waaw yonent bi bu jógee ci jihaad ji ba ñi dee ñi ñu jam leen mu ñëw ak coonoom ñu di ko dogale mu ne randu leen maa ngi jóge ci jihaad ju ndaw ja maa ngi jëm si ci jihaad ju mag ji te mooy biir kër gi biir kër a gën a metti front ba ndax fi ngay defaree sa bopp front ña ngi fay dajeel da nga leen di rey mbaa ñu rey leen loolu yomb na lool du ak njàmbaar waaye toog ci biir kër gi yilif ñi fi ne te yar sa bopp xare baa ngoog waaw waaw wa taala lakumul qushur wala na lubaab lakumul qushur wala na lubaab yitte baax na de boo yemee ci ak defe ni sotti na xar ko saal baa nga ci biir waaw boo yemee ci ak defe ni sottal nga juum nga xar ko saal baa nga ci biir waaw boo àggul ca saal ba kenn du lekk ak waaw saal la ñoo lekk waaw lan yadurrukum muñ nag muñ yombul de waaw muñ philosophie pure la waaw muñ système pure la boo ko xasee am jeex na waaw lan yadurrukum illa adan waaw lan yadurrukum illa adan waaw yàlla ko wax yonent beeg ñi moo àndal lan yadurrukum illa adan waaw ki mettit lootul kenn mënatu ko lor ki mettit lootul kenn mënatu ko lor waaw ki mettit lootul
kenn mënatu ko lor ki mettit lootul kenn mënatu ko lor bu diggi diw nit li ma diw wax dafa mettitlu bu mettitluwul loru ko ndax taqu ko waaw taqu ko ka ko wax la taq ka ko wax la taq ko wax la taq lan yadurrukum illa adan mettitlu rek de waaye bu ngeen bàyyee mettitlu loraange dàqu waaye toog di wicc sa bopp li ma diw wax li ma diw def des na de amul nag lu ca gën teel ko miinal ndaw yi ay wu rëy dafa amoon Ndakaaru diggante syndicat yi université bi ñuy soow lool ca jamono Senghor ñu ngi sànni bal yeeg lu ne ma ni waaw teenu def nii xale yi fu ñu aju ñu ni ma ci éducation nationale ma ni teeñ leen ko jox bu defee coow li jeex bu baaxee ñooma bu bonee ñooma moo tax ndaw it teele ko ci loolu farata la la yàlla de yonent bi ne ko nag wax dëgg yàlla ña ma séddul ci seen bopp bi ñu den ndaw mënuma leen ganale tey nag wallaay ndeysaan mu yërëmtulu waxin la woon rek waxin la woon yërmandeem ëpp na lool wallaay waaye waxin la ci bëgg gaaw ku am doom rek ni ko yoon wax waaw loolu rek la waaye gis nga na ma ko waxee moom ni ko mënuma ko nag teelu ñu ma sédd adhabtum tayyibatikum fi hayatikum dunya wastamtaatum biha fal yawma tujzawna adhabal looloo tax nga xam ni condamné wul ñi yéex a ñëw waaye dafay fàttali bàyyi yi ni doom yi war nañ ci bokk waaw doom yi nag doom bu góor ak bu jigéen lañu wax Sayyiduna Ali nee na benn famille nga bàyyi fukki góor ñu nasax ne moo gën fuuf nga bàyyi benn jigéen mu nasax waaw ndax lu tax mooy benn jigéen dafay bari xalaat dafay xalaat ni sama càmmiñ lii dañ koy teg ci sama kaw sama baay bii dañ koy teg ci sama kaw jom ja mooy tax bu ci jubloo mën na def nu góor ñi dul def ci kattanu Yàlla waaw góor gi Amat Nasir Dia ndeysaan moo ko laaj Cheikh El Hadj Malick ni ko jigéen ñi ndax sañ nañ leen liggéeyloo mu ni ko ñoom ñëpp nañu liggéey waaw mu ni ko ñoom ñëpp nañu liggéey xam nga lu ñu sañu la duggandoo ci bitik sañu na ko nag waaw mu ni ko ñoom ñëpp nañu liggéey waaye duggandoo ci bitik nag sañuñu ko mu ni ko lu tax mu ni ko seen xol yi dafa laabiir
bitig bu ñu dugg lu ñu liggéeyoon jaay ko ci waaw wallaay ndeysaan mu ni ko tënkal ma ko mu ni ko jigéen ñi ci liggéeyukaay ba jigéen ji ca boutique ba ah jigéen ñi ca liggéeyukaay ba jigéen ji ca boutique ba bu ñu liggéeyee ba barele nañu tànn ci ñoom ku dul yàqkat mu jëndali leen lañu soxla waaw waaye bu ku nekk defee sa poche xaalis boo demee jaay ko yëpp wallaay ndeysaan wallaay ndeysaan wallaay ndeysaan baax na de ñu ñëw àggale ko et moom tabarkal la doom bu ndaw bàyyam juru ko jamono ko jur moo tax boo ko dee dimbale di ko jaarale ci yoon dimbale wuloo sa doom jamono nga dimbale waaw ndax ana ibnu jala wa tallaau thanaya waaw ana ibnu jala wa tallaau thanaya ida wadau limamata taarifuni diwa ma jur dafay tiitar diwa ma jur kooku tiitar la kooku du tiitar ba tax ñu bëgg ndaw teel ko xam la waykat ba wax ñu ni ko yow a kan mu ni manaa doomu ma nga nële